man ci xew moo xam yaa ko def moo xam defuloo war na gaaw a jeex ndax ñun sonn nañ ñu ne soxla wu ñu xam ana ka moo tooñ yéen a ngi ñuy gaañ metti nooy maa dem bu dee yow la xamal ni yaa ngi ñuy tooñ maa dem bu fekkee du yow fu mu mën a doon ñi ngi ñuy tooñ jàpp nañu maa dem ba soo te ba léegi courant amul kon am na lu ci lëndëm woo bu ngeen dee di xeex dee leen ñuy xalaat sunu jumtukaay lépp yàqu nañu te yow doo ñu fay keneen nit du ñu fay ñu de soxla wu ñu xam ana kan moo tooñ